الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di am mbégte lool ci fekke jataayu leer bii nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Nouakchott ci Mauritanie jataay boo xam ni mbokk taalibe yi dañ fee daje di jàng alquranul karim waaye di jàng xasaay di sëriñ bi ci anam goo xam ne dogut ba waxtu wi ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax di leen ci ndokkeel di jaar ci kilifa yi daayira bi daayiratu xidmatil xadim Touba Mauritanie jaar ci kilifa yi daayira bi sëñ Abdou Sow ak sëñ Cheikhouna Guèye sëñ Bouye Diop ak sëñ Bara Fall di siyaar mboolem mbokki taalibe yi fi teew yépp waaye itam di siyaar sunu mbokk mi nga xam ne moom lañ fi fekk muy sëñ Hamidou Mbakke ak rakkam sëriñ Saliou ak mbokk yi ñu fi fekk yépp ma ànd ak itam samay rakk samay mbokk di Cheikh Ibrahim di sama rakk ak sëñ Mame Balla moom sëriñ Cheikh Abi moom sëñ Abdou Mbar ak sëñ Mame Thierno moom sëñ Abdourahman di leen siyaara bu baax di am mbégte lool ci fekke jataay bi lu xaw a jege ñetti at ñu di ko sàkku ak di ko yéene te yàlla dogalu ko woon xëy na ren la ko njëkk a dogal waaye noo ngi leen di seeral ne mbokk yi nga xam ne ñoom ngeen doxale suñu digg ak yéen la leen waroon lépp def nañ ko ba mat sëkk te dara desu ca seen yitte it mat na sëkk kon noo ngi leen di sant di leen ndokkeel ndax mbooloo mi mbooloom ay murit lañ yu bàyyi ko ca réew ma ñëw fii kenn ku ne ak yitte jëla tax a jóg waaye ànd ak loolu lépp taxul ñu fàtte seen bopp taxul it ñu fàtte waaje fa Tuubaa loolu nag li leen ci gën a dimbali mooy daayira bi ak daayira yii nii ak takkook mbooloo mi ginnaaw loolu dañoo waxoon ne nañu waxtaane lu aju ci xasaayid yi ak alwirdul maaxuus ñaar yooyu nag buñ ko tuddee xel day dem ci li ñuy wax tudd yàlla zikr tudd yàlla moo dàmbe ñaar yi ma wax nii wirdul maaxuus lépp ay azkar la xasaayid itam lépp zikr la ndax kitaabati zikrun wa shukrun wa shadaat la sëñ bi wax kon jëmmi zikr la ñuy njëkk a lay taayal solo sim am mooy tudd yàlla ak barke bi ci ne ak njariñ yi ci ne ak defar gi muy defar doog a ñëw nag ci zikr yi nga xam ne moo jaare ci sëriñ bu mag bi nga xam ne la ko wutaleeg yeneen azkar yépp mooy jaar gi mu jaar ci sëriñ bi ci xolam bu sell boobee ak ruuxam gu sell ga mboolem barke bi ne ci xaside yi ak leer gi ak nangu gi ak defar gi ak jubbanti gi nga xam ne jeexitam moom ku ne mën na ko gaaw a seetlu ci sa bopp ak ci sa dox barke boobee la ko ca def mooy jaar gi mu jaare ci sëriñ bi moom tudd yàlla yi ndax wax ju ne buy jóge ci xol ba day am leer gu mu bàyyi ci wax ji
leer googee nag mooy def jëfam ci biir xoli taalibe yi mooy buntub mëdët itam wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa astia nuura kon loolu faw dañuy laytayal tudd yàlla ci boppam rek tudd yàlla moom xam ngeen ne bokk na ci liñ gën a santaane ci diine nga xam ne moom lenn lu ne ci jaamu yàlla yi dañ ko wutal ay waxtu ak jamono ak waxtu wu muy jeex loo xam ne sax boo ko naree ëppal dañ lay wax ne yow li nga defoon baaxul doo ko weesu waaye tudd yàlla moom sunu borom tënku ko fu mu ko tudd ci alxuraan day wax ne na bari yaa ayyuha alladina amanu dukuru llaha dikran kathiran wa dakaru llaha kathiran wa dakirina allaha kathiran wa dakara llaha kathiran fu mu ko tuddee rek mooy na bari lay wax lim ko digle ci biir alxuraan yi kenn xamu nu mu toll wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashiyi wal ibkaar bu dee ci sunu yonent bi tam rasulullahi moom da cee wax ju leer moom dafa wax ne kii dund ak ci faatu lenn képp moo leen wutale mooy tudd yàlla képp koo xam ne yaa ngi tudd yàlla lu bari yow xayyi nga waaye ki nga xam ne du tudd yàlla lu bari kooku mayit la mooy ku faatu la mathalul alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu mathalul xayyi wal mayiti maanaam dund bu ñu koy wax dëgg dund mooy dund xol bu dund mooy tax ñu wax ñu jàpp ne kii mi ngi dund xam nga ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñoo xam ni liñ jàppee dund nun ña ngi ko doon def ñoom yor seenu njaboot yor seeni liggéey di yëngu di dem ak a dikk di lekk ka naan di dem ca marché ba te teewul suñu borom wax ne ñii dañoo faatu innaka laa tusmiu lmawta am na fu mu wax sax ne man fil qubur maanaam ñoom ñu ngi ca seeni biir bàmmeel moom te yëguñu ko ki dund dëgg nag mooy kam wax ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas mooy xol ba mooy dund xol bu dund mooy tax ñu jàpp ne kii mi ngi dund xol buy dund nag tudd yàlla képp mën nañ ne moo ci gën a gaaw tudd yàlla jeexit jii nga gis ci taalibe yépp tudd yàlla moo maanaam ginnaaw maanaam leerug sëñ bi moom moo leerug tudd yàlla yi ñu def ñoo ànd waaye axwaal yi yu wuute yi nga gis ci biir murid yi axwaal yi tudd yàlla mooy cosaan la ndax yoon wii nu yor muy tariqal muridiyya bokk na ci yoon yi ëpp li ñuy tudd yàlla ci kaw suuf te kii tudd yàlla rasulullahi ma wax ci xadis bi buxaari ak muslim yëpp nettali ne suñ borom nee na ana inda danni abdi bii wa ana maahu ida dakarani maanaam booy tudd yàlla suñ borom ci moom yaa ngi jataayoog moom ana jalisu man dakarani yaa ngi jataayoog suñ borom yaa ngi séqanteeg moom sa ruux di séq ak moom foofu fa la ruuxaaniya tàmbalee jeexit jëpp ak barke bépp ak axwaali gaa ñëpp foofu yi lay juddoo moo tax rasulullahi daana wax lu bari ne siiru sabaqa almufarriduuna qaalu wa ma almufarriduuna ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala addaakiruuna allaha kathiran wa addaakiraatu mooy ñiy tudd yàlla lu bari rasulullahi mas naa wax ne xanaa duma leen xibaar li gën ci li ngeen di jëf ala unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaaqi dahabi walwariqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu acnaaqahum wa yadribu acnaaqakum qaalu bala qaala dikrullahi taala nee na maa ngi leen di xanaa duma leen xibaar loo xam ni moo gën ci li ngeen di jëf moo ci gën a sell itam gën cee kawe
ëpp solo nga yor alal ju bari di ko joxe ci yoon yàlla ëpp solo fuuf itam ngay jihaat ci yoonu yàlla di cor doqi noon yi ñuy cor see doq yow bi mu ko waxee saxaaba yépp ne ko loolu de bëgg nañ ko xam mu ne leen loolu mooy tudd yàlla subhanahu wa taala kon tudd yàlla mooy jaamu yàlla gi nga xam ne dara gënu koo màgg kenn génnu ci itam jaamu yàlla yi ñu defit julleeg yépp tudd yàlla la aqimi salaata li dikri jaamu yàlla yépp tudd yàlla la yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu imaamul Buxaari ak ñeneen ne sunu borom sàkk na malayka yoo xam ne dañuy wër ci kaw suuf seen yitte jëpp mooy bërëb yi ñuy tudde yàlla comme suñu bërëb yi ñu jàng xasida ñoom la ñuy wër fu ñu ko gisee dañuy wootante ne taalaw ila bugyatikum ne kaay li ngeen doon wër yéen mi ngi fii nee na buñ ñëwee dañuy sam gaañi tiim leen ba ca kaw asamaan sa di leen yër di leen diglu bu demee ba jataay ba jeex nag ñu dem nettali ko suñ borom ne leen waaw yéen ndax ñoom loolu ñuy def ak di ma fàttali ko tudd ndax ñoom dañ maa gis ñu ne ko ñoom di gisuñu la mu ne buñ ma gisoon nag ñu ne kon de lañ doon def danañ ko yokk suñu borom laaj leen waaw ñoom luñ bëgg ñu ne ko xanaa nga tàbbal leen àjjana mu leen ndax gis nañ àjjana wala xam nañ la fa ne dëgg-dëgg ñu ne ko buñ ko xamuñu ko mu ne buñ ko xamoon nag ñu ne xanaa kon ñu gën a yokk lañ doon def suñu borom ne leen da ngeen xam ne mbooleem jataay boobee ak ña ko teewe ñëpp maase naa jéggal leen tey jii ci waxtu wi buñ ko defee nee na kenn ci malayka yi day wax suñu borom ne ko am na fa waajoo xam ne kat diw sàngam ñëwoon na waaye moom jataay bi tax ko woon a jóg yeneen i mbir a ko fa indi woon suñu borom ne ko nag humul qawmu laa yasqa jalisuhumu ñooñu kuñ mën a jataayoon rek ku tabbi ci jataay ba rek boole naa la ci njéggal googu jataay yooyu nag mooy jataay bisi xasida yi ñuy def nga xam ne bisu tudd yàlla la ci tudd yàlla yi gën a kawe nag muy xasaay di sëriñ bi kon tudd yàlla day loo xam ni daa mënta ñàkk moom aslan mooy ruuxuk jaamu yàlla yi itam mooy ruuxuk jëf yi ñu jëf yépp itam moo ci def ruux mooy ceebi an nafxal ilaahiya yàlla ngir nga am ci moom dara bunt bi dëgg-dëgg mooy buntu zikrullahi taala zikr muy tudd yàlla mooy jëmbat ci yow jikko yu yónnente ba sallallahu alayhi wa sallam di raxas ci yow itam mboolem jikko yu baaxul taxliya buñ koy wax loolu zikr moo koy jur nga xam ne da ngay gis koo xam ni day mel ni man yore ab taqaayam ak meloom yu doy waar ak jikkoom yu doy waar waaye boo ko gisee muy jàng xasiida ak di def tudd yàlla yi ne suut nga gis muy soppiku ndànk-ndànk di gën di baax di gën di bëgg lu baax booba mooy tudd yàlla yi xasiida yi zikr bi mooy raxas biiram te yëgu ko di génn ci yow ak rëy ak naw jëf ak yëg sa bopp ak nay ak mer ak coxar ak kiñaan ak wor ak wuruj ak yooyu yi noonu nga xam da ngay gën di set ci yooyu te doo ko yëg di gën di bëgg nag lu baax di gën di dëggu di gën di am pas-pas di gën di bëgg sëriñ bi di gën di sellal di gën di bëgg yàlla di gën di bëgg lu baax te diir boobu it yaa ngi gën a jege suñu borom it tey ko xam nga fi mu ne genn salaatu ala nabi genn salaatu ala nabi yonente bi daa wax ci xadis bi imam muslim nat li ne boo waxee allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad loolu ak salaatu la xam nga waaye am na ñun suñu salawaat yi nga xam ne moom la suñu defal mooy salli salaatan tamla'u samaa wal arda ya man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya
yaadal farsi wa yudxilaani al bisra fi qalbi nabi salaatu googu boo ko defoon te bokkut ak salaatu gii ma wax léegi nag salaatu goo xam ne moom yaa ko tëgg sa xel rek yonente bi nee na suñu borom ci moom fa mu ne day julli ci yow mii ko wax ni fukki yoon yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran moom la yonente bi waxoon ne man salla alayya salaatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashran maanaam suñu borom julli ci yow jaam bii fukki yoon loolu xëjut ci yow leeruk suñu borom ak lam cay sotti ci sa xol loolu man du la bàyyi benn taq-taq xam nga su kenn ku ne nam toll loolu lay jëfee dinay wax ne xale bu ndaw bi nga xam day am ñetti at bu la nee dinaa la dóor dóor wu saf doo ko bàyyi xel xam nga ndax ni mu toll noonu lay dóoree waxambaane wu am fukki at ak juróom-ñett nag bu la nee dinaa la dóor dóor wu saf di nga ko xaw a bàyyi xel waaye wuute naag tey mbërum làmb yee nga xam ne tey dañoo dem ba toll na leen yàlla bindee bu la nee dinaa la dóor dóor wu saf di nga ko bàyyi xel dëgg-dëgg ndax nam toll buy dóor noonu lay dóoree suñu borom yi nam toll noonu lay defee li muy def lépp moo tax bu fayee mu ëpp bu fayoo it mu ëpp moo tax nag bu nee dinaa sànni ci yow fukki maanaam dinaa julli ci yow fukki julli ci genn julli goo def yow xamal loolu julli googa yàlla rek xam maanaam nan la mel dëgg-dëgg ban xeetu yërmande ak leer ak yan xeeti tawféex lay sànni sa xol ban xeetu mëdët tëbb moom lay sànni sa xol loolu yàlla rek moo ko xam boo ko jullee nag ci julli Sëñ Tuubaa yii nag moom beneen mbir la moom gis nga salaatu gi mu wax salli salaatan tamla'u as-samaa wal arda yaa man qaada li nama maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya salaatu goo xam ne daa fees dell kawnu bépp bay wut dara benn porox ndoll lu mu tuuti salaatu yooyu nag nga xam ne moom tey ci tey nooru daara ni bi ma wax léegi rek nga xam ne gaañi dañ ko jàng gën jaan maanaam nooru daara ni lu ëpp juróom benn téeméeri salaatu ala bi mi ngi ci yu bokkul ci xeeti salawaat yi ma wax léegi te bu ñuy def bis yi danañ ko jàng ñaata yoon ay lim yu kenn xamu nu mu toll kon loolu tudd yàlla la maanaam bis yi tudd yàlla la yoo xam ne dara gënu koo kawe ci tudd yàlla kon tudd yàlla dañ doon laytaayal di wax ne mooy liy defar xol dëgg mooy liy defar mooy liy génne li suñu borom tuddee baatinul ismi suñu borom aaya na wax ne wa daru zahiral ismi wa baatinahu jàngoro xol yi dëgg-dëgg lii xeex ak moom mooy tudd yàlla yi moo tax ab jaam du ma wax sax ab suuf yi du ma wax ab murit waaye jaam bu mën a doon rek war naa mën a am ab dog ci tudd yàlla yi ndax mooy xaj ci xol di ko raxas bu ma duggoon ci njariñ yi ne ci biir tudd yàlla moom waa mën naa jeexal waxtaan wi doy na ci rek suñu borom ci moom moo wax ne fadkuruni azkurkum maanaam boo may fàttaliku man yàlla mu kawe moomee tas yàlla maa ngi lay fàttaliku xam nga sëñ bi loolu dara ëpp ko solo nga mën a toog fii suñu borom fàttaliku la ne boo may fàttaliku ci biir mbooloo ma ànd ak mbooloo mu gën mi nga nekkal yow di la fàttaliku soo may fàttaliku yow képp nag ma fàttaliku la man képp xam nga yàlla buur bu baax a baax la te fi ne booy tudd yàlla nee na maa ngi ànd yow wa ana maahu ida dakarani te bu ànd ak yow da lay jële fii nga nekkoon di la yóbbu feneen foo xam ne mosoo koo xam mooy dox bi góor yàlla yiy dox loolu rek doyoon na tudd yàlla suñu boroom moo wax ne yabna aadama in dakartani fi nafsika dakartuka fi nafsi xam nga yàlla soxlawul dara moom ajiwuwu na moom soxlawul kenn dara kenn mënu koo jariñ kenn mënu koo lor kawnu bii nga gis yëpp it moo ko sàkk te sa amulu ko benn njariñ moom kawnu bii jaamu yàlla yi ñuy def itam du ceegee ni da koy jariñ dara yow lay jariñ yow mi koy def te yor na mbindeef yoo xam ne ñoo la ëpp solo yow doomu aadama ku néew doole la te néew kàttan fi ne adduna bii nu ne rek ci ñi fi gën a néew doole la bokk
xeeti muus yeeg picc yi am na ñoo xam ne seenub liir ca bis bi ñu juddoo mën nañu jug dox seeni soxla li jënd seen bopp waaye loolu doomu aadama mënu ko waaye suñu borom a ko teral def ci moom xel moo xam ne ci la noté mboolem kaw nu bépp waaye ànd ak loolu suñu borom bëgg ko bëgg goo xam ni xamuñu lu tax ndax bi mu feeñee moom doomu aadama daa wax malaayka yépp ne leen kaay leen sujjóotal doomu aadama mi muy aadama sunu maam ja ka ca bañoon muy iblis da koo dàq génne ko ci yërmande boole ko wax ne wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi lardi mbooleem li ci kaw suuf lépp mu tàggatal nu ko ñu di ko jëfandikoo nu mu nu neexe mu wax yonente bi wax ne yàlla ni mu nu yërëme moo raw kenn ku ne ci noonu ni la sa ndey yërëme wax ne wa laqad karramna bani aadama ruux gi ne ci nun mu askan ko ci boppam wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi askan ko ci boppam nga xam ne wuute naag ruux yi ne ci yeneen mbindeef yi ànd ak nag bi set mu nuy woo nag comme wax jii may wax ni wax ne yow yabna aadama innaka in dakartani fi nafsika dakartuka fi nafsi wa in dakartani fi mala'in dakartuka fi mala'in min al malaikati aw fi mala'in xayrin minhum wa in danawta minni shibran danawtu minka diraan wa in danawta minni diraan danawtu minka baan wa in ataytani tamshi ataytuka uharwilu boo may fàttaliku yow képp ma di la fàttaliku man képp boo ànd ak mbooloo di ma fàttaliku ak di ma tudd ma ànd ak mbooloo mu gën mi nga nekkal ci ay malayka di la fàttaliku yàlla bu la fàttalikoo yow doo amati jafe-jafe adduna xam nga nee na nag boo dee dox te booy tudd yàlla yaa ngi dox wuti ko booy dox wuti ma nee na man damay daw gàttandu la kon tudd yàlla day lu am solo waa ju ne war kenn ku ne war ci amub dog ci tudd yàlla yi dinaa ñëw léegi ci suñ tudd yàlla yi bopp yi na nga xam ne sañu benn ku fangul waaye tudd yàlla moo lay def fii maiyatillaahi moo lay defal maiya xaasa ci suñ borom suñ borom ñëpp la àndal wa huwa maakumu aynama kuntum waaye am na ñoo xam ni daa nam ànd ak ñoom daa gën a jege gën a jagoo ndax wax na inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuuna wallahu maa saabirina wa inna allaha la maa almuxsinina kon am na yeneen maiya bu bokkut ak maiya bi mu ànd ak ñëpp yonente boo xoon na sayidna abubakar ne ko inna allaha maana maiya boobu yi nag la la cay dugal mooy tudd yàlla gu bari te am na loo xam ne nul murid yi war nañ cee teel yow Sëñ Tuubaa wax na ne ni may jàppe murid mooy diggam ak boroomam bu dee koo xam ne da ngay góorgóorlu ba jege sa borom loo ko gën a jege xamal ne yaa ngi may gën a jege ndax Sëñ Tuubaa suñu borom du teqali koo xam nga ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw xubbiya fillaahi wa bugdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi bu dee nag xaw na ma mën a taxawul foofu ndax xam na njariñ yi ak tawfiix yi ci ne moom du jeex buñ ko matoon na aw waxtaan waaye nag ci suñ biir yoon wii nag dafa am nag kon ay tudd yàlla yoo xam ne sëñ benn ko fàggul bokk na ci al wirdul maaxuudu min allaahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallama yaqadatan laa manaaman muy wirdu woo xam ni sunu borom ci boppam moo ko jox rasulullahi da ko indi da ko jaarale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama loolu ci kaw suuf amul lu ko ci gën a taw feexe te wuute naa itam ak wird ya ko jiitu woon ndax mbooleem li ne ca wird ya ko jiitu woon da cee nekk te yeneen nekk ci yu nekkul ca yooyee sëñ Basiiru Mbakke mu baax ma def na xasida gu am solo goo xam ni da caa wax ne li kulli wirdin sirru fii kilmatin fiihi
hadaka albarru wa ilmuha inda dawi albasairi la gayrihim xikmatu rabbin qahiri. dafa wax ne awraat yi nga gis ci kaw suuf yépp secret ba ci benn baat la cay ne wala benn unsur ci biir wirdu wa baat yooyee nag la suñu borom dajaleel sëñ bi ci maaxuus nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem ñi ci kaw suuf li ñuy def yi def ñoom lu ñu deful. ku ne xam na ne wirdu yu gaa yu baax yi lañ ca wax noonu la demee am na ci wirdu yoo xam ne boo ko jëlee bàyyi ko du baax ci yow waaye boo ko bàyyee te ñëw ci suñu wirdu fii doo am benn jafe-jafe ndax la nga doon defee yaa ngi koy defaat fii xam nga bàyyee googu dëgg-dëgg te yaa ngi def loo defutoon ba nga fa nekkee fee moo tax wird la woo xam ni wu barkeel la te taw féexe li ci gën a taw féexe mooy càll la gi gën a gàtt ci kaw suuf mooy suñu wird wi mooy càll la gi gën a gàtt ci kaw suuf nga xam ne da ngay mën a wax ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa moo jële ci Cheikh Mouhamadul Basir mu jële ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci seen dëkk bi ku mel ne Cheikh Mouhamadul Ahmad Miska mu jële ci Sidi Ahmadou Desmu mu jële ci sëñ Touba boo demee ca Touba ku mel ne sëñ As Jaxate ñoo wax ne mu jël ci sëñ Amsatu Jaxate mu jële ci sëñ Touba càllale yooyu nag càllale nag ku ne xam ne lu mu gën a gàtt ci lay gën a ëpp barke ci la nangu gi ëpp ci la leer gi ëpp itam mu mel ne prise courant bi rek bu dee prise bu gudd boo xam daa jëm fii jëm bitib dëkk ba courant bi day gën di néew day gën di néew di gën di néew doole boo jegee nag duyuwaay bi nag loo ko gën a jege da ngay gën a am courant rawatina nag beneen mbir fi ne tey tarixa yi nga gis ak sëriñ sëpp mi ngi mel ni courant boobu rek la ñuy jokkalante kenn ku ne poto lampe ba la gën a jege xam nga ca ngay xëccee courant mooy sëriñ ba la gën a jege rek ak kala yàlla wërsëgal waaye poto lampe yi nga gis yëpp am na centrale boo xam ne fa lañ jëlee courant ci dëkk bi kooku mooy sëriñu tarixa boobu yi nga xam centrale boobu yi nag am na yeneen centrale yu bari yu bokk ne yu mel ni moom yoo xam ne dañoo am ñoom fu ñuy jëlee ñoom courant moom kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne mooy jox gaa ñëpp minallahi bil maahi xusistu bi imdaad yi nga xam ne mooy imdaad gaa ñëpp wa biitu raqi xisbaka alxufaada wa biitu raqi al ulama courant bi noonu la demee léegi nag nun nu am tawféex yi centrale bu mag boobee nga xam ne ci la ñëpp yi jëlee ñu mën caa jël direct loolu mooy silsila wirdu bu gàtt wi nga xam ne moom ci moom danaa wax ne lan yatuula bikum sanad mooy yéen seen sanad du gudd mukk ndax ana wax di maa jële ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam jox leen wirdul maaxuus bari na tawféex ju ci ne ba tax na képp ku yàlla defal tawféex nga jël ko jël nga lu rëy lu am solo lu diis loo xam ne dana la faggul loo xam ne mën nga dund ba faatu te doo mënoo ko am ndax dafa bokk ci ay njariñam mooy sëñ bi ci moo waxal boobu ne ki koy jëfandikoo faw dana doon mu'minan musliman muhsinan faw dina am imaan ju leer nañi ak islaam ju leer nañi ak ihsaan bu leer nañi te ñett yooyu mooy lislaam ji yàlla bëggoon yónnente bi jotal ko ñëpp ngir ñu tàbbi ci mooy ñett yooyu ñooy maye ngërëmul yàlla xam ngeen sëriñ bi wax na ci lu bare bari wax ne ku koy jëfandikoo tey jéem ci sàrt yi kem kattanam faw dina tàbbi àjjana te bi xeyri xisaabin wala iqaabin maanaam bi laa xisaabin wala iqaab mooy kenn du ko mbugal kenn du lijjanti mbiram
ak lu mën a def rek kenn du ko lijjanti ëllëg. bokk na ci itam ay jagleem mooy wirdu woo xam ne tey ki koy jëfandikoo seytaan du ko ñemee laa yaqrubuhu sheytaanul marid. seytaane moom yi nga xam ne nag boo ko xasee jël du am ceew yoon fi ne moo def pexe ba ñëpp ragal moom wirdu wi koo wax mun laa man kat sëñ bi sart yi daal wala dama amagut soxna dama bëgg a bàyyi ba am soxna wala tàngam di xaar lu kenn xamul kañ lay dikk. seytaane moo ko ragaloon nit ñi waaye moom jàngub jaalibatu moo ko ëpp waxtu muy jël ci yow te mën nga leen a boole te du yàq dara day gën a defar rek. mu wirdu woo xam ni boo ko yoree sëñ bi ba mu koy doog a jël dafa wax ne képp koo xam ne yoroon na weneen wird te man leen a boole loolu nuurun ala nuurin la mën na wëy waaye nag soo mënta boole ñaar yi yemal ci sama wirdu wii ndax li nekk yi ci des yépp mi ngi ci te am na lu ci ne lu nekkul ci des. waaye danaa wax ni ku koy jëlit na ko jël ak pëstéef xuduuhu bi quwwatin mooy na nga ko jël ak doole fonk ko te bañ koo woyofal. jëmmi wirdu woow yi nag bu ñuy wax tariqa ci tasawuf wirdu wee tax fi mu ne nit yàlla yi nga xam ne àgg nañ ci njobbaxtanug wilaaya ci misaal daa jëlee sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te amuñu wird kenn du leen tuddal tariqa ñi ciy tuddal tariqa mooy ñi nga xam ne yonente bi jox na leen wird wu bokkut ak ya ko jiitu woon ñooñu nag ñu néew a lañ ci kaw suuf fi ne ba waxee tariqa al qadiriya saadaliya tijaniya muridiya ak rafaaiya xëy na yi nga ci mën a tegaat ñu néew la yi ci des yëpp ay bànqaas lañ ci biirub tariqa moo tax tariqa du lu woyof sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor suñu borom booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu ko njëkk a dénk mooy tërbiya rabbi asxaabaka bil himmati mu doon tërbiya bi ñëwee ba fii ci gànnaar ci atam mu njëkk ginnaaw géej gi lañ ko jox nag tariqa mooy wird bi ci mujj gànnaar nag lañ ko digal mu yeesal diine jëpp ñu dénk ko ni mu ko daa waxee ñu dénk ko alquran ak diine ji mu di ko yeesal mu jaddit ñett yooyu nag benn bokku ci sa morom mooy tajdiid gi nekk gi mu nekk di mu jaddit ak nekk gi mu nekk di maanaam borom tariqa ak nekk gi mu nekk di murabbi koo xam dañ ko digal tarbiya nit yàlla yu bari yooyu dégg ñu gën a siiw sax ci tasawuf fi ne ay tërbiya rek lañ am ndigal nga xam ne yonente bi leen koy jox wala seeni sëriñ jox leen ko waaye àgg ci am tarixa yombut àgg ci nekk mu jaddit itam moom kooku moo gën a jafe. wirdu wi itam ñi ko xamut génnut alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa asluhu alwaxyu aw ilhaamu yaxussuhu bi ahlihi salaamu in kaana waxyan fa huwa linnabiyi aw kaana ilhaaman fa lilwaliyi bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarriqan wal atharu almusalsalu génn alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko càmbaree mboolem li ci ne rot na ci alquran mbaa mu rot ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag sëñ bi da cee am ndigalul boppam looloo ko wutale gi ci des moo tax wirdu bi sax boo koy jël da nga koy jël ci isnu xaas mun cee ñàkk xam nga uzkurullaha dhikran kathiran loolu ci alxuraan la rot mooy ni tudd leen yàlla waaye teewul yonente bi ba mu waxee loolu jotli ko ba noppi daa sàkk ci biir saxaaba yi ñoo xam da leen a jagleel seen ndigalul bopp ni ko sayyidina Ali ibnu Abi Talib noonu yi nag la am ñoo xam ne itam ci biir jaam ñi suñu borom da leen di jagleel seen isnul xaas boobu nag lu am solo la ndax bu fekkee da ngay tudd yàlla rek te amoo ci ndigal dëgg ndigal loolu yi da nga am tuyaaba ni ko ñëpp amee waaye nag
suufiyanke yi ñuy dajal ci yoonu gaa yu baax yi ak barke beeg tawfiix geeg maqaamaat yeeg darajaat yeeg daje gi ñu daje gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom isnu xaas moo la cay tabal isnu xaas it moo la mën a génne ci asxaabul yamin dugal la ci almuqarrabuuna jaam ñi ñett lañ am na ñoo xam ne moom asxaabu shimal ne ko suñu borom waxee am ñoo xam ne asxaabul yamin mooy abraar yi gaa ñu baax ñi waaye nag am na ñi gën a jege yàlla nag almuqarrabuuna ñooña isnu xaas moo la cay tàbbal wala nattu yu la ëpp doole nga muñ ko te doo dellu gannaaw doo jàmbat suñu borom teg la ko boo ca génnee mu dugal la ci almuqarrabuuna moo tax isnu xaas boobu yi nag ci wird bi moom sëriñ bi rasul la ci moom moo ko jox ne ko yàllaa la ko jox loolu lu rëy rëy la askar yi mi ngi fi woon waaye da ca amaat nag leneen ndigalul boppam moo tax mu daa wax ne amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimu al qasdi mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi'i al qurabi 'inda al kulli wa in axadta al wirda faltubajjili umurahu xayra al mazaya tanali wa'lam bi anna kathrata al ujuri bi qadri lawraadi ma al xuduri nee na wird lu rëy daraja la lu am jubluwaay bu kawe la ba tax nee na boo ko jëlee na nga ko màggal te jox ko gëdd gim laaj te jëlee ko ci isnu mooy kala koy jox daa war a am ndigalul jëfe ak joxe jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba càll gi dem ci sëñ mag bi wird gaa yu baax yi nit yàlla yàgg nañu wax ne boo ko jëlee nii rek di ko joxe te amoo ca ndigalul joxe maanaam loolu day waral salabul iman rekki ngëm ci sa mujj wala iyaazu billahi taala jaamu yàlla itam lu mel ne farata yi rek boo ci yemee ëllëg mën nga am jafe-jafe ndax tooñaa nga yeeg bakkaar yeeg sikk yeeg yu sew sewaan yooyu farata yii la ñuy jël lijjanti ko farata yi itam bu ñu xoolee yow la nga ci amuk teewlu rek la nga ca def ci anam goo xam ni ànd ngaa ko teewlu defe ko na ko yàlla bëggee boo ko doon càmbar lu néew a néew lay doon moo tax kon bari tudd yàlla mooy tax ëllëg yowmal xiyaam buñ ci àggee nga mën a am ci tuyaaba loo xam ni dana mën a taxawaayu lii mëtutoon ci farata yi ma jeexale foofu ci wax ne kon wirdu wi wax naa léegi ne bu ñuy wax tariqa bi wirdu wee tax mooy ñun dañoo yor Sëñ Tuubaa ci moom mën nañ ne lislaam la doon yeesal waaye biir wooteem bii tariqa da cee bokk da cee dugg waaye du tariqa képp nga xam ne daa gën a yaatu tariqa bañ xamoon li ko firndeel mooy tariqa yépp ñu ngi ci biiram hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaau du loolu la wax mooy tariqa yépp bu ñu leen boolee tariqa jaamia la boo xam daa dajale mbooleem li fi nekkoon muy benn naan waay bu doon ay dex yu bari yu séddali ko woon dañoo boole dex yépp muy génn géej de tariqa al muridiya nga xam ne ci kaw suuf moo gën a gàtt càlla la yépp noo ko gën a gàtt te loolu buntub sant yàlla ci lañ koy waxee càll ak jaayante daa am ak càll la fi ne kër goo mën a jaayante rek borom kër googee ci suñu mag bi la jaayanteel mën naa ko misaal ci sunu xalifa bu baax bi nga xam ne lépp ci laa koy misaal mu Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér moom Cheikh Mouhamadul Bachir la jaayanteeloon mu jaayante Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci kaw suuf càll la jaayante googu te jaayante mbirum boppam la bokkut ak wirdu yeeg zikri yeeg yii nii jaayante dafa am ay jeexiti boppam inna alladina yubaayi'uunaka innama yubaayi'uuna allaha yadullahi fawqa aydihim laqad radiyallahu anil muminina is yubaayi'uunaka nga xam ne ngërëmul yàlla dëgg-dëgg maanaam jamono yi ngay jaayante ci nga koy mën a am ñu waajalal nag yoon wa nga koy amee jaayante lu réy réy lu ami jeexit la
loolu nag càllale gi gis nga moo gën a gàtt bu dee càllale gi wérdu noonu wérdu itam dafa gën a ràññi ko ci ne dafa boole lépp li sëñ Basiir wax fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muhkamil kitaabi ni'ma murtaqa fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kapta maanaam boo jëlee wirdu yi mel na ne jël nga wirdu yi ci kaw suuf yëpp di ko def daa dajale lépp da caane secret awraad yëpp ak jagle yëpp ak naanuwaay yëpp da ca daje fa axduhu alxusna maa ziyaada li jamcihi aljamia maa ziyaada loolu xëy na moom la sëñ bi doon tuddee munal majaami am nee na sëñ maanaam gis nañ ko muy sant yàlla di wax ne suñu borom jox na ko munal majaami mallakani maliku kulli jaamii wa kulli masjidin munal majaami loolu xam nga béy dee ca topp xaw na ko mën a firi ndax dajaa teg ne lii xuttama faaqa bihi ljaylaani alayhi ridwanu alladi alaani ilaya xuttama bihi abulxasan faaqa bi xidmati nabi jaddi lxasan tamamta lii bi ma bihi tijaani faaqa wa kunta liya bil marjaani te ñoom ñooy borom tarixa yi ñoom nag lañ yoroon tarixa yooyu yëpp naanuwaay yooyu yëpp lañ dajale muy genn naan di genn géej muy sunu tarixa bii di nga xam ne mooy ak tarixal muridi ba tax na dafa sëñ bi daana wax ne càll la goo xam ni rasul lay moo nekk ca bopp ba sëñ Tuubaa topp ci nee na càll la goo yow loo ca suufe suufe bul sikk ne waxtu ne ka ca bopp ba mi ngi lay teg bët moo xam càll ak jaayante la wala càll ak wérd bu xam nga suñu yoon yi moom li baax mooy da ngay jébbalu ci ku jébbalu ci jébbalu sëñ ba maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma dégg naa moo daa wax ne góor day jàpp ci góor mu jàpp ci góor mu jàpp ci góor waaye doo xëy rek ne murid laa nekk fi nii loolu am na ñoo xam noonu la ñu bëgg a doxe waaye murid day am fu mu jokk kookee jokk ca wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal jokkaloo googu nag buum googu nag ka ne ca bopp ba mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ bi topp ci Sëñ Tuubaa nag daa wax ne daa bokk ci suuwu adab mooy ñaawali teggin mooy nga am sikk ci sa xel rek ne ka ca bopp ba mi ngi lay teg bët loolu boo ko sikkee rek yow amuy teggin sa digg rasulullah ndax ki ne ci bopp bi ka nekk ca bopp càll ga waxtu ne mi ngi teg waa bët waa càll la gépp moo tax boo ci bokkee faw nga mucc man ngaa bari jafe-jafe nag man nañ laa fóot fii ci àdduna teg lay coono yoo xam ne ak i natt yoo xam ne ak i jafe-jafe yoo xam ne fii lañ la koy lijjantee waaye faw nga mucc li ma am koo mas a nett li ne ma sëñ Seedu la ko déggee ne daa wax ne ab murit du dem sawara waaye àjjana it lu bon du fa tàbbi nañuy def mooy dañ koy fóot moom nag yàlla ci yàlla musal mën na am fii ci kaw suuf bu fekkee lijjantikuwut boo duggee ci bàmmeel bi ñu continuer fóot la ko yàlla ci yàlla musal ci yooyu fóot moom kon tawféex ju kawe lañu am te yëgunu ko ànd gi nu ànd ak Sëñ Tuubaa ak tarixaam bii ak azkar yii nii tawféex la joo xam ni yaakaar naa noonu sax dese na noo xam xiima bi dëgg rawatina Sëñ Tuubaa tarixaam bii daa boole mbooleem naanuwaay yépp am na tarixa yoo xam dañuy jëm ci farax billahi dañuy jëm ci bëgg ci yàlla ak bëgg yàlla nga gis leen waxtu woon dañuy tëgg ko fecc ngir bëgg rek ci yàlla am ñoo xam ne ñoo jëm ci ragal yàlla ak tiit ida dukira allahu wajilat qulubuhum waaye boo duggee suñu tarixa bi dañuy gis ne masharib yooyu yëpp naanuwaay yooyu yëpp melo yooyu yëpp axwaal yooyu yëpp la dajale loolu la koy gën a firndeel mooy dama mas a gis wax maanaam loo xam ne moom gis naa ci mbindum sëñ Masamba moo wax ne sëñ bee wax ne ambiyaw yi ngeen gis yëpp ak awliyaw yi kenn ku ne am nga sa buntu bopp boo xam ne ca nga jaare dem ci yàlla nee na man nag xadrab suñ borom bii neex ma rek ma di ko wër wet gu ne ngir bëgg faa tab bi nee na defuma lu may jekki-jekki rek ñu jëlee ma fa ma nekkoon indi ma ci biir kër gi ci biir xadra bi ci anam goo xam ni ku jege borom xadra bi ci anam goo xam ni kenn mësu fa àgg nee na ñëpp yéemu kii lu ko war a indi fii nee na ndax suñu borom damaa jaar la ci bunt boo xam ne nit mësu caa jaar te nit dootu ca jaarate ndax da ko sakk ginnaaw ba waaye li tax may nat li wax ji mooy da caa teg nee na suñu borom da caa teg defal ma tawféex yi
buntu yëpp moo mën caa jaarale muy indi tanawo bi gis ñi ànd ak Cheikh Abdourahman nekk ay sharia yoo xam ne sharia képp am ñoo xam dañuy ànd ak Cheikh Modou Kara Noreyni ñii ànd ak sëñ mu kabbaru ñi ànd ak Cheikh te fekk ñoom it ca mag ñi loolu amoon ñii di ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñii ànd ak Cheikh Ibrahima Fati ñii ànd ak sëñ Mbacke Bousso dégg nga ñii ànd ak kii maanaam xeet yu wuute yooyu bunt yu bari yii sëñ bi junj rek moo ko indi li mat a def nag mooy dal xel ci ñëpp ak rafet njort ci ñëpp yow amal sa bunt boo xam ne fa ngay jaar jàppal ne bunt bi moom moo gën ci bunt yi waaye nag bul ne mukk bunti gaayee ndax yow géej gi li nga ci tiim rek tefes googu foofu nga xam ne mooy jàpp nga ne mooy géej gi daa bari tefes bari wet moo tax yow xamal sa tefes xam la fa ne rek waaye gaa yi la ñuy dajal ñoom it yow it moom loolu mënu ko xam te gaa yi seen kaw rek nga xam seen biir xamoo ko moo tax sëñ bi moom yoon wi moom li ci gën ma def mooy rafet njort ci lépp kon mel na ne maa ngi guddal ci loolu waaye di tariqa xam-xam itam tariqa boo xam daa jox gëdd xam-xam daa lalu ci xam-xam wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi daa tegu ci kaw xam waaye tariqa sant yàlla itam tariqa boo xam ni dafa am ay jegle yoo xam ni suñu borom a ko jagleel mboolem ñi ne ci tarixa bi la ci jëkk mooy sëriñ bii nu àndal cheikhun xay la cheikhun xay ak yeneen tawféex yu bare buñ duggee nag ci wetu maanaam askar yi ci yoon wi bari na wirdul maxoos ci la bokk xasida yi ci la bokk zikr laa ilaha illallah ci la bokk laa ilaha illallah xam ngeen ne sëriñ bu mag bi ca Touba bañ koy doog a sanc boo moom ci woom moo ko da dëbbeel boppam fi ne mag ñi di tontu ci biti ginnaaw timis léeg-léeg wala ginnaaw gee moo leen ko daa sa ñu di ko tudd waxtu wu ne mu leen daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki kon loolu it ci tudd yàlla yi ci biir yoon wi la bokk waaye bokk na ci itam xasida yi nga xam ne ci la ñuy jeexale nga xam ne moom xasida day ñaari xeeti xasida moo am na xasida yoo xam ne xasida yi xam-xam lañ yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa nga xam day yeesalaat diine di ko jàngale ca anam nga ko yonente bi bàyyee woon di leeral mboolem li nga xam ne moo ci bokk ak bokku ci ginnaaw yonente bi ba léegi dafa bari lu xew am luñ dugal te bokku ci am luñ génnee mu bokkoon ci yooyu yëpp sëñ bi dugalaat ko leeralaat ko ba mu delloo buum ca boy ba kitaabati tubayinul furuda wa sunana alladi kafa tamrida loolu aw xeet la ci xaside yi waaye xaside yi nga xam ne moo leen dajale fii nag bokkut ak yooyu mooy xaside yi zikri yi nga xam ne moom tudd yàlla la yu fees dell ci xeet yépp nag yenn yi istigfaar la muy jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala yenn yi julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallama yenn yi tagg suñu borom la yenn yi tagg yonente bi la sallallahu alayhi wa sallama yenn yi ñaan la lu ci ne ci yooyu rek sëñ bi dañ cee fàggul loo xam ni doy na sëkk bokk doy na rek xasida yi nga xam barke bi ci ne mooy sëñ bi daa wax ne ci alquranul karim la ko tànqee ci géeji leer yi alquran ci la ko tànqee te itam dafa sell xam nga xasaayid yi ñu xamoon bu njëkk am na loo xam ne duñ ci dugg day dugg ci wetu xam-xam gi mooy jëmmi xasida yi ak mbind mi ak neexiitu mbind mi ak kawe gi mu kawe balaaxa xeeti jinaas yeeg yooyu nga xam ne tey ay xeet nga xam ne boo koy yër te am xam dara ci cafka gi doo ci doyal
loolu moom wetu xam-xam lañ koy jàppee waaye wet gi ci des nag muy wetu ruuxaaniye gi ak barke beeg leer gi loolu bokk na ci li ko gën a sabab mooy day xasida yoo xam ni daray larax da cee nekkut lépp waxi dëgg la wax ju wér la ju dëggu juy waqanteeg sunu borom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne xasaay di mag ñu njëkk ña ba jamono ji dañ koy tàmbalee xësal di tudd ay gent ak ay soxna yu ñu xamoon waaye loolu moom sëñ bi moom dafa wax ne xëyyabtu anzami anil fuduli xëyyabtu anzami anil taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali da ko cee génne moom waaye bokk na ci tawféex ji ci ne ak leer gi ci ne li ko ci jur mooy li sëñ bi wax ne mbindam lépp dafa bawoo fa allawhul mahfuz kitaabati min lawxi rabbi tunqalu day wax ju sell ju bàyyi ko fa suñ borom tabaraka wa taala loolu buñ ko seetandalee dañuy gis léeg-léeg mu ne maanaa mi moo fa bàyyi ko léeg-léeg mu ne baat yi moo fa bàyyi ko léeg-léeg mu ne maanaam ak baat yëpp fa la bàyyi ko waaye itam day ay jëmmi leer ñoom xasayid yi xam nga kaddu leer maanaam boo waxee rek nun ñii rek ku ci wax xamal ne sa kaddu googu jëmm moo juddu jëmm joojee nag bu dee wax ju baax day amee ruux gu leer guñ ca tabal bu demee fa suñ borom mu nekkal la fa di sàbbal ba saa yu ñëwee ñu bind la tuyaaba jooju yëpp loolu yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam leen li sëñ bi wax ko kon nit ki bu waxee rek jëmmu judd na ilayhi yasaadul kalimu at-tayyibu kon xasida Sëñ Tuubaa itam loolu lay wax lu bare bare ne kon ay jëmmi leer la mooy li mu wax ne wajaal tawalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir jëmmi leer la joo xam ni dañoo am seen liggéeyu bopp ndax am na ci xasida yoo xam ne sëñ moo wax ne zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin maanaam dañuy fuglu ñi noonu yàlla di feeñal noonoo googi ci kaw suuf xam nga kooku jëmm la zintu makatiba taduuru bayna al arsi wal kursi tamxul may na di am lu ñuy defar ak lu ñuy dindeeg lu ñuy saxal ak loolu kon jëmm la jëmm joojee nag léeg-léeg sëñ bi dafa am ci li muy wax ci biir xasida yi am na yoo xam ci jëmm joojee la koy askan ca la ne jëmm jooju xasida gii nga tiim jëmm joojee lay junj wa wajadu ma amilu xaadiran ëlla yowmal xiyaam bu ñu fa demee wax yeeg jëf yi nga jëf yëpp day ñëw teew ami jëmm nga leen séen moo tax damay wax léeg-léeg sama mbokki taalibe yi jàng xasida day am ñu mel ne man féex lool may bu ñuy jàng xasida biir xasida gi lépp luñ ci gis rek dañ jàpp ne ñoom am nañ ko ba noppi moom fekk am na ci yoo xam ne sëñ bi boppam lay wax ne ci man la jëm yaa waahiban wahabtali kun fa yakun loolu moom moo ko moom wahabtali la wax waaye léeg-léeg mu am loo xam da koy askan ci jëmmi xasida gi jëmmi leer jooj yi am yoo xam ne kii jàng la ko fàggul moom wa hab li man yaqra'uhul wilaaya wa hab li man yaqra'uhul wilaaya xam nga loolu ca bidaayatul xidma kii jàng moo ko moom kon jëmmi leer lañ yoo xam ni leer gi ci ne daa fawqa leer yi ñu xamoon yëpp ndax daa bàyyi ko ci xolub leeru xolub Sëñ Tuubaa boobee nga xam ne mboolem bëbb yi taw bëbb maanaam fuyoodaat yëpp ca xol boobee lay bàyyi ko wajaal fuyooda kalkali muniira quluba xisbika ni ma ko waxee wa astia nuura leer googu yi nag mooy secret li tax seytaane ñi mu wut wax ji seytaane fu mu déggee kaddu Sëñ Tuubaa gi day daw hërëba min shi'riya iblisul marid loolu la sëñ bi wax day daw xaafal lainu min kitaabati fala yaqrubuni dafa ragal mbindum Sëñ Tuubaa mi moom iblis ndax iblis day lëndëmu kese te lii di waxi leeru kese foofu ngay dégg itam secret bu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu gisee jëmmuy leer yu sell yooyu yi di bàyyi ko ci sëñ bi muy kaddu yooyu ak baat yu sell yooyu day bëgg day muuñ tabassamal muxtaaru min jinaas yi
kaddu yooyu itam dañuy amub liggéey bu ñuy def sëñ bi wax na ne kitaabati tubashirul musafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa moo raw kënu ci iblis kon gaa yi maanaam xasida yi buñ ba sëñ bi liggéeyee bañ génn xam nga taxawuñ ñi ngi def ay mbir li tax iblis sëñ bi mu raw kënu ci moom yonent bi itam waxtu ne muy muuñ bég ci mbind moom yi loolu ay secret la yoo xam ne xëy na mënuñ cee gën a xóot ndax dañu am loo xam ne waxi murid la ak suufiyanke yi te tasawuf mooy li gën a tumuranke ci kaw suuf loo wax gaañu ne leen lii nga wax moom yow yaa ngi wax loo xam ne kenn dégg ko fekk li ñuy wax mooy li ñu mooy mbir ma mooy li ñëpp war a dégg mooy dëgg-dëgg itam la fi nekkoon xasida yi daal doy na ko mooy suñu borom daa nangu léppam suñ bi wax na ne qabila rabbul alamina kalimi jëf ju yàlla nangu nag wala tudd yàlla gu yàlla nangu loolu boo ciy tuddee yàlla kenn du la ëppug nangu kenn du la gën a gaaw ñu nangul la kenn du la gën a gaaw itam jeexit yi nekk ci tudd yàlla mu feeñ ci yow rawatina suñu borom dëxëñ ci ay mbir yoo xam ni yàlla rek moo ko xam ak sëñ bi mu ko séqal moo tax nag mu nekk mbind moo xam ni ginnaaw alquran ak xadis mooy li suñu borom gën a sopp moom mbindum sëriñ bi moo tax itam muy def jeexit ci xol yi ku ne xam ne wax kese rek dafa am jeexiti boppam wax joojee nag bu jógee ci xolub sëriñ bi jeexit ja day gën a fës yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Kaab ibnu Zuhayr keroog bi mu ñëwee jàng xasidaam googee baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu ba mu àggalee yonent bi daay simmi mbubam sànni ko jox ko nga xam ne kon wax ji jeexital na ci moom sëriñ bu mag bi itam dinaay wax ne keroog bi baabul Cheikh Sidiya waxee ne yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaaha fi zulumatiha man taaha dafa wax ne al aana madaxana te sëñ bi dawut luñ ko mësaa wax loolu daw ko bàyyi xel mu ne fi ne nag kon moom tagg na ma nag nga xam ne wax ji jeexital na ci moom moo tax wax ci moom day jeexital ci jëmm yu ne gis nga yónte bi ci jamonoom dafa am ku ñuy wax anjasha moo daa màng giléem gi waaye bu ko daa màng day way di ko sadd di daaj ab daaj waaye giléem yi dañuy yokk seeni jéego di gën a daw baax na ne ko sëñ baax na ne ko jeexal nan bismillah baax na bismillah waaye yonent bi da ko wax ne ruway dëkka yaa anjasa rifqan bil qawarir kon loolu bu fekkee moo nekk ci wax kon waxi sëñ Tuubaa ji moom nga xam ne moom sëñ bi ci boppam dinay wax ne moom ci moom yëgoon na ne lii muy wax moom neex na moom te loolu képp ku ko yër da nga ko xam moom mu wax ne qawliya qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugatihi kon nan ko gën a fonk te jox ko teggin foofu lay daanele kii jàng xasida am na teggin yu mu ko war a jànge teggin yooyee la ca jiitu mooy mu xam ne moom day sëmb ci biir ay géej yoo xam ni xëy na moom sax mën naa bañ a xam géej gi waaye ruuxam xam na ko léeg-léeg mu dugg ci géejug tawxiid gu kawe te du ko yëg akrim bi mugnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad walam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada xam nga kii mi ngi dox ci géejug tawxiid boo xam ni mën nga dox ndas tuut nga dugg ci géejug nag munaajaat goo xam ni maanaam yow boo dundoon junni at
mënoo xalaam wala xalat ba jege ko yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajizu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattalu wa innani alnaimu walqawaaru wa innani alxariisu dul tifaati wa innani sucluuku dul xaajaati nga xam ne mi ngi dox ci ubudiya boo xam ni faw yàlla nangul la li ngay wax waaye nes tuut mën nga sëmb ci geneen géeju dégg nga jox sa lépp suñ borom maanaam tafwid ak tawakkul ak rida xaalu rida yooyu yëpp ci mënoon nañ ci ay misaal ci biir xasida yi léeg-léeg itam kii jàng xasida léeg-léeg mu nuur ci géejug fi maiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muhammadu rasulullahi walladina maahu mel na day janloog taarub rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ko melal boole ci yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi walam yakun bil mufriti walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'a al-atan yadhaku bit-tabassumi nes tuut fi ne mën ngaa dugg ci géejug tagg rasulullahi nag sallallahu alayhi wa sallam ak géejug julli nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli yi ma waxoon salli salaatan laa tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaamin nuuruhu yutahiru qalba almusalli wa bihi yumaharu ala alladi jacaltuhu wasila laka wa qaada lilhuda waqila salli salaataka allati laa taxturu bi baali di balaagatin qad yasturu nga xam ne salawaat yoo xam ne yow mënu ko xalam ba xam ko ci sa xel nes fi ne noonu yi nag maanaam noonu yi la wéyee moom géejug istigfaar mën nga ci sëmb astagfirullah alazima wa atub ilayhi min dawahirin wa min xuyub li ma bëgg wax ma kii jàng xasida ruuxam mi ngi jëflanteeg ay mbir yoo xam ni maanaam moom mënu koo sax dégg wala mu xam ko ba tax na kon laaj na teggin yu rëy yu mag yuñ koy jànge foofu laay jeexale te mooy kii jàng xasida la ca jiitu mooy cig laab la ko war a defee mooy la ci gën ak laab moo ci jiitu dinaa koy misaal ci ki nga xam ne day xam nga xasida yi mooy dund bu ruux waalam bi anna dikra xuutul qalbi loolu la Sëñ Tuubaa mooy dund bu ruux fi mu ne ñam yi ñu gis mooy dund jëmm ji tey bu fekkee ñam wi daa tege raxasoo sa loxo xanaa ñëw suub sa loxo fi ne mën ngaa maanaam mën nga am ay feebar xam nga te loolu ñam yu du moo la ko teg ñam yu tegu la ko microbe yi tax sa loxo bii nga lekkaale ko loolu moo la koy teg ba tax na laab mooy li jiitu ak teewlu yéene nag teewlu yéene mënta ñàkk tey Sëñ Tuubaa wax na ca silkul jawaahir ne nit ki buy lekk bu waxul bismillah seytaane mooy ñëw bokk ak moom lekk gi loolu sax hadiis la bu yonte bi wax ne boo duggee sa kër boo newut bismillah seytaane day wax ne tey am nañ fun fanaan ñëw fanaan ak yow nee na boo tiimee ndab li boo waxul bismillah mu ne tey am na ni itam fu mën a lekke nan fi fanaan te nan xewlu te fanaan fii nga xam ne kon bismillah mooy liy dàq seytaane yéene ji itam noonu la demee nit ki jàng xasida am war naa teewlu yéene mooy di ko jàng te yàlla rekk tax bul ko jàng ngir yii ngay dégg ci xasida yi dañuy gis koo xam ne wax ne kat dépense de boo ko bëggee bu du dog
jëlal wakaana xaqan nga gis yow jël wakaana xaqan tàmbali nga xam ne yow yàlla taxul ngay jàng sëñ bi itam taxul a jóg maanaam dépense ngay lijjanti ci xasida gi loolu suu adab la ma allahi taala lu toll ne tudd yàlla gu mel nii nga mën koo jàng am na ñoo xam ne amuñu jot googu am ñu tawfeex jo am ñoo xam ne sax mënuñoo liir ba ko jàng nga mën a am loolu di ko def ngir leneen lu may yàlla loolu sikk la su rëy rëy moo tax yow li ngay jàng na yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi nga di ci sàkku ngërëmam waaye bul jàng ngir yii ci gaa yi net li ndax day mel ne kon boo yow loolu rek moo la tax a jóg kon ki koy jàng war naa laab war naa jël quantité bu toll ak moom ndax ñam yi nga gis boo ci jëlee quantité bu bari gis nga gone yi nga xam ne boo demee ca daara ja bu njëkk bu iid masa ñëw tabaski wala dara nga xam ne xéewal yi day bari gone yi dañ ciy jële waaye bu tëkkusaane nga gis ñëpp ne la si yim tëdd nga xam ndax daa am am na quantité boo xam ne boo ko jëlee da ëpp sa defuwaay xasida yii ak tudd yàlla yii noonu la demee am na quantité boo xam ne boo jëlee kenn duutu la jariñooti ndax kenn ku ne am nga ndab loo xam ni moom nga mën a duy mënoo koo duy lu këpp anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatum bi qadariha ruux yi moo ki ndab moo ki xur ñoo xaw a yem bu taw bi wàccee xur wu ne nam toll noonu lay duyee am na koo xam ne mën naa jàng benn jalibatu comme sama classe gi nga xam ne boo ko jàngee moom doo ci mën a teg dara am nag sëñ ku mel ne sama mbokk mu baax sëñ bés moom sëñ basum Fallu moom nga xam ne mën naa toog fi jàng ci juróom yoo xam ne du ko féete fenn moom am suñ mbokk moo xam ne nee na moom ba mu koy tàmbali fanweer daana ko jànge te day mel ne deful dara xam nga yooyu bokku leen boo nga leen jéemee roy man nga am beneen jafe-jafe yow moo tax da nga ci jël quantité bu tolloog sa ruux Sëñ Tuubaa di wax ne bu ma kenn sikk nañ sikk lawbe bi yett ndab yi kenn ku ne am na sa ndabul bopp loo xam ni lam tollool képp nga mën a duy boo ko ëppalee day rembat mbaa mu tuuru mbaa mu indi yeneen i jafe-jafe waaye kenn ku ne am na ñam wu dëppoog sa ruux fi mu ne am na ñoo xam ni li ñuy wax ceebu jën mën nañ ko jëfandikoo waaye am na ñoo xam ne ceebu jën bu leen xet gi xeeñee rek ñu bëgg a wàccu bëgguñu ko am ñoo xam ne mën nañ jëfandikoo maafe waaye maafe moom am na ñoo xam ne da leen di lor am ñoo xam ne yàpp yi dañ ko jëfandikoo waaye am na ñoo xam ne yàpp yi dañ leen ko aay moom buñ koy jëfandikoo ñuy faatu léegi kon kenn ku ne am na ci biir tudd yàlla yii lu gën a dëppoog sa ruux ak sa dox yooyee da ngay gën a jëm foofee benn istighfar wala salaatu ala nabi wala yin demee te nga ci wut ndigal itam xasida yi yëpp sëñ bee ko daa joxe di ci joxe ndigal doo xëy rek mi ngi mel ne nga romb pharmacie bi dem jël garab yëpp jël ci garab yi rek di naan ak def te kenn digalu la ko kenn benn docteur dégg nga waxu la ne moo tax kon li koy tënk mooy li ma daa wax dama la wax ne murit bi mi ngi mel ne oto faw mu am gaasuwaal bi mooy tudd yàlla yii nga xam xasaayit yeeg maa xooseeg yooyu noonu loolu mooy gaasuwaalub xol waaye faw mu am ay lamp mënta ñàkk ndax oto bu yor gaasuwaalam di daw xel ci biiru lëndëm fu ne mën na faa dugg ay lamp mënta ñàkk lamp yi mooy xasiree xam-xam yii nag faw nga xam ko xam la ci sëñ ba wax nga xam fi ngay teg say tànk bañ a jaawale bañ a jaxase waaye oto itam lamp ak gaasuwaal képp taxul muy dox faw mu am ko yor ci laab gi di ko bijjanti lu ko mooy fu ne mën na faa dugg ba tey mooy ab sëriñ yi mënu ci ñàkk ñett yi boo ci neenal rek sikk tàmbalee feeñ am na fu sëñ bi wax ne la njëkk géej ga ci xasida yi ak mbind mi dañ ko nanguwut waaye loolu mbind moomu mel na ne ginnaaw géej gi ba muy door a ñëw la ko bind ginnaaw bi bindaat na fi yoo xam ne day wane ne lépp lañ nangu comme bayt yi ma waxal léegi qabila rabbul alamina kalimi yaa man jamia xidami taqabbala ak bayt ba nu ko waxee ca noru munabbihan fi daaka ama qabilta li min asasin li balsasin munabbihan fi daaka ama lasasi ne ca ama lasas la ko suñu borom xamal ne nangu na lépp nag far benn ñaareel ba itam lan jàpp ne nanguwuñ ko loolee fi ne nun mooy tawfeex ji gën a kawe ci nun buñ ci yemee dañuy sant yàlla moom loolee sëñ bi wax jàpp ne nangu ko loolu moom tolluwaayam lay waxee ne loolu lu yàlla nangu la moom
mooy jaawatu mooy lu mel ne sindi di ca la bokk ak tuxfatu fu mu doonante waaye yu mel xasida yooyu yëpp rek yu mel noonu nga xam ne ba léegi noo ngi koy jàng di ci gis jeexit ju rëy xam ne lii lu yàlla nangu la lu am tawfeex la lu gaaw ci nangu ñaan la itam waaw ak lu mel ne tey tawbat na sox bu njëkk ba ak yooyu yëpp ci la bokk. maxuus yan waxtu lan koy def man nag damay laaj wér du maxuus dafa am ñetti tëggin wala ñaar la am beneen beet bu fekkee am na ñetti tëggin yëpp fan la ko sëriñ bi jote yëpp gànnaar gi la ko jote wala am na ay wóote ci jote nii. waaw laaj bi nga mujj laaj mooy wirdu maxuus moom ci dëgg-dëgg wenn wird la wu am ñetti tëggin loolu moom la ci Ahmadul Hasan wax ci dalilu man raama dalil sëñ mat lam ñëw daggan itam loolu la ci wax mooy wenn wird la waaye dafa am ñetti tëggin mooy xaatim ak xafiif ak kaamil léegi nag xafiif ak kaamil moom fii la ko sëñ bi jote ba mu fi nekkee ca ak sasin la njëkk a jot xafiif bi ca weeru koor ba gàmm ga ca topp rek la jot kaamil bi xaatim nag lañ xamagul ca dëgg-dëgg fan la ko jote ñenn ñi nag dañuy balaloo ci tur wi jàpp ne kon moo mujj ndax xaatim ak xatam ak yaxtimu loolu dafa amee maanaam muy jamtal ak mujj lu mujj moo tax ñu jàpp ne moo mujj boo dee waxtu yi nag suba la ak ngoon boo jëlee suba ak boo jëlee takkusaan boo jëlee bu dee suba gi nag njël la waxtoom tàmbali ba tisbaar loolu mooy waxtoom njël ba jant bi fenk nag mooy muxtaaram daroori ji moo dem ba zawal bu dee ngoon gi bu ñu noddee takkusaan la waxtoom tàmbali ba gee loolu mooy muxtaar mi waaye daroori ji dem na ba njël ga ja toppaat bu dee xaatim nag wuti naa ñoom tuuti nuñ koy jëfandikoo moom bu fekkee moom képp nga yor ci waxtu yii ma wax nga koy jëfandikoo boo ko dee booleeg xafiif mbaa kaamil nag da nga koy def ginnaaw tisbaar ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee di ko mottalee yeneen waxtu julli yi mi ngoog yaakaar naa loolu la. am na ku laajaat ne wérdul maaxuus kan moo la ko war a jox sab sëriñ moom rek moo la ko war a jox wala am nga sañ-sañu jël ko ci keneen. sab sëriñ de jële ci moom mooy li gën moom ab murid moom lépp lu muy jël la ca gën mooy mu jële ko ci sëriñam wala boog bu ko sëriñam mënta joxit mu laaj ci ndigalul jël ko bu nee ko man ngaa dem ci diw sàngam mu dem ci diw sàngam mu jox ko teewul nag keneen koo ko mën a jël rek baax na bu na am càllala gu leer rek te wér te jokkaloo ba ca sëñ ba koo ko jël rek baax na ndax ca cosaan moom sëñ bi joom nee na jox naa leen ko yéen ñëpp góor ñeeg jigéen ñi ñu di ko jëfandikoo diirub ñu ne ci kaw suuf loolu isno am la sëñ Mbàkke Buso mu baax ma nag moom lañ laajoon sëñ Moussa Ka moo ko laaj mu ne ko téewul murit bi daa war di la wut isnu xaas lee isnu am la waaye murit bi téewul war naa wut isnu xaas ci wérdo yi ba tax na boo ko mën a jëlee sab sëriñ mooy la gën boo sorenteeg moom wala mënoo digganteeg moom wala kii moom foo njëkk a jot rek ku am càll it mën nga ko faa jël ba keroog ngay gisee ak moom na nga yeesal ko ci moom. am na laaj bu ni jàllale waale rek mooy murit bu jël wérd bi ak bi ko jëlul lan mooy seen différence. waaw sëñ bi yow moom murit gi ab murit la am na loo ci leeral lu am solo nag murit moom ci dëgg-dëgg yombut moom wax dëgg yàlla murit boobee Sëñ Tuubaa doon tabax ci njëlbeen nga rawatina murit boobee yombatul moom ndax ñooñee dañoo bàyyi woon lépp yàlla képp di seenu bëgg di seen jubluwaay wutuñu woon dara yi àdduna boo seetloo ñi njëkk a jébbalu ci sëñ bi ku ci ne bu la sëñ biy dénk da day bokk na ci lam lay wax mooy àdduna bul fi yaakaar sax mbaar mu lay keral mas naa yeble ca daara ja sëñ Basiiru nee na mas naa yeble ca daara ja ne waa daara ji képp koo xam ni addunaa la tax a jóg wala mooy sa yitte demal bàyyil ma fi daara ji koo xam ne àllaaxiraay sa yitte muy àjjana yaak yooyu ñu fay wax mooy sa yitte demal bàyyil ma fi daara ji koo xam ne adduna ak àllaaxiraay sa yitte demal bàyyil ma fi daara ji koo xam ne yàlla képp nag mooy sa yitte nga toog
man lam yurid shay'an siwa mawlaahu nga xam ne yàlla képp mooy doon si yitte yuriduna wajhahu. murit boobee nag nga xam ne moom yàlla képp lay wut ci lépp di ko dàkk ci lépp di sàkku ngërëmam ci lépp, murit boobee moom yombatul. moom la sëñ Mbay Jaxate misaal boobu murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo am murit. murit boobee nag yii ma doon waxtaane tudd yàlla yi moom lu mu ci jëfandikoo lu mu tuut tuut mu yóbbu ko fu sori fu kenn mënta xam. nun nag danoo am xawma lu nu dal waaye danoo dajeek jamono joo xam ni daa bari yuy xajamale ak yuy yàqale ak yuy dogaale ak yuy fàbbee ba tax na kon melo yii ngay waxam la ca jiitu nga xam ne moo gën a mën a mucc moo la gën a mën a téye itam ci sëriñ bi mooy sax ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom boo mënta def ne gaañee itam yow bëgg ko rek te yàlla tax, bëgg ko te yàlla tax, te bëgg gi nga koy bëgg bu ko benn intérêt àdduna laal. maanaam bul ko bëgg ngir bëgg a dugg àjjana ëllëg, ndax bu loolu mooy bu fekkoon xëy na wax ne àjjana léegi boo kuttu ci sa waraafe ne boo xam nga yow da ngay dëpp. bëgg Sëriñ Tuubaa dëgg rek daal laajul benn intérêt di ko lal, mooy la Sëriñ Tuubaa da xubbu daati. bëgg googu nag mooy buntub jariñu ci sëñ bi, mooy secret ak murid itam, mooy waruwaay bi nga xam ne itam moo gaaw ci yóbbu la fa sëriñ ba, mooy buum gi nga xam ne boo ci ngoyee faw nga dem ci Sëriñ Tuubaa, mooy li nga xam ne itam boo matutit sëñ bi dina la mottalil moom insha allahu taala. al mar'u ma'a man ahabba, du loolu la yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. daa am sàmbu arab bu ñëw Seydina Anas yaakaar naa moo ko nettali, Anas ibnu Malik nee na dañu julli ci jàkka ji ba génn ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu génnee nee ñu dajeek waa joo xam daal nee na mi ngi ami teggin lool sëgg nii ne yonente bi daa am lu mën a bëgg a laaj. kooku xam nga murit la, murit day woyof day toroxlu du gis dara ci boobu nga xam ne moom ëppali na boppam ak jàkka ji. mu xaar yonente bi ca bunt ba ba mu ñëw fi dàll yi mu nuyu ko ne ko daa am lu ma la bëgg a laaj yow ko baax ki ne mu ne ko loolu mu doon mu ne ko man de damay laaj koo xam ne bëgg na aw nit, bëgg a ànd ak ñoom, bëgg a mel ni ñoom, bëgg a dem fi ñoom, waaye nag lott na ba mënta àgg ci ñoom ak seeni melaw, kooku loo ci xam. neen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko de maa ngi jaawale nettali bi maanaam dafa laaj waaw nettali bi moom nii la demee. yonente bi ne ko ci la ko waxee ne ko al mar'u ma'a man ahabba, mooy ki nit ku ne ñam bëgg ci ñooñee lañ ko yéegal. nga ne bu ñuy dekk yomal xiyam sax ki nga bëgg rek kooku ngay gis ñu boole laag moom nga dekk ci ginnaaw. beneen nettali bi mooy sàmmu arab bi dafa wax yonente bi ne ko kañ la bis penc di taxaw, boobu laa ko doon jaawaleel. mu ne ko yow loo ko waajalal, mu ne ko man de bëriwuma ak julli, samay julli bëriwut, samay koor it bëriwut, li may def ci lu baax it wax dëgg yàlla bëriwut, waaye nag bëgg naa yàlla, bëgg naa ab yonenteem. yonente bi ne ko anta ma'a man ahbabta, yow ki nga bëgg du ngeen teqali ko mukk ci saay rek ci baatin. moo tax bëgg googu mooy melaw murit wi jiitu moom. sëñ bi ba muy wax murit saadex, mandargay murit saadex as-sidqu fi mahabbati cheikhi la jëkk a wax, mooy bëgg sab sëriñ. bëgg daal Sëriñ Tuubaa gis naa ne mooy leen fi dese ci kaw suuf, nga xam ne moom buñ ci ngoyee, ndax bëgg yi du tolloo moom. gaa ñi kenn ku nekk sa pëstéef ak fa dox toll ak sa bëgg fa mu toll. mag ñi la leen Sëriñ Tuubaa jarloon ak bëgg googee fa mu leen yóbbu woon moom yombu tuutit nu àgg fa. gis nga sëñ Bay Jaxate wax ne faxas naa lu dul yow falag naa ko it fu mu tàmbalee bay do waaw maa ngi nii fi sa ëtt tey faxas naa lu dul yow falag naa ko it. kon maanaam loolu mooy melo wi jiitu nga xam ne bu amee boo mëtali wutul sëñ bi dana la mottalil ni ma ko waxee, ndax moom du dem mukk bàyyinu. daana wax ne man de ku ma fasalteel kóllëre boo bàyyee du ma baax. xam nga loolu ci la ni dala xel ginnaaw doonu fi bàyyi du nu bàyyi mukk. Sëñ Seelu Mbakke mu baax mi waxoon na ne su ma doxee lu sori
dinaa leen geesu su ma leen gisul dina dëpp wër leen waaw moo tax du ma dem mukk bàyyi leen bëgg googu nag mooy tax nu ngoy ci moom moo tax du nu bàyyi mukk yàlla na ko yàlla taw fexal melo yi ci des yëpp melo yi murid yëpp nag ginnaaw bëgg gi lay ñëw ndax bëgg mooy positif bu dul jeex mooy kattan gu dul jeex itam mooy tax doo dàcc mukk doo taxaw mukk itam ndax jamono ji daa metti man ngaa dem ba mu yàgg nga tayal ci lu bare bare bu bëgg gi wéree nag day doon gasoil boo xam ne day doon kattan goo xam ne kattanu biir goo xam ne doo taxaw mukk waaw moo tax loolu daal mooy melo bi gën a kawe man maa ngi wax nag ci bëgg gi ba lu ci des